أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزك المكتوم صاحب الختمية والكتمية مولانا أبو العباس أحمد بن محمد التجاني القائل قد ما يهتاني على رقبة كل ولي لله من لدن آدم إلى النفخ في سوري وعلى جميع مقدم تاريخه. وبعد أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله mbokk internet yi baaxoo Xel Mu Sell TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccu waaye ñëwaat ci beneen émission ci ahbaabu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. tabarakallahu dalal ci sëriñ bi, dalal ci ustaaz, dalal ci borom xam-xam koo xam ne miin nañ ko fa tabarakallahu ci jotaayu diine, miin nañ ko ci jotaayu kër Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul di sëriñ àlla fa tabarakallahu di ustaaz di borom xam-xam wante it di koo xam ne day tagg sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk ci kër Cheikh Ahmad Bamba sunu maam ju baax jooju Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu. kon bu ko defee incha allahu taala bala ñoo sori dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu door a wéyal jotaay bi incha allahu taala. bismillah. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki internet yi leen nuyu baax leen siyaar di leen xamal ni tey jii Xel Mu Sell TV dafa ñëw dalal si ñu ci njàng mi di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu baax sëñ Codé mi nga xam ne moom moo jiite mbir yi, di nuyu sëñ Mohamed Sow di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. kontaan bu baax ci dalal gi, ñaan suñu borom gën a yaatal site bu baax baax def ko mu kawe lool ci barkeel Xuraan. tabarakallahu mu ngi noonu nuyoo bi mat na matal na fa tabarakallahu liñ leen ko waxee woon rek di borom xam-xam yamu ci di sëriñu daara, yamu ci di tagg sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam, yamu ci di bokk ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. kon bu ko defee rek sëriñ bi macha allahu taala, waaye bëgg nañ incha allahu taala nga ubbi ci ay bayit rek bu ko defee incha allahu taala nga nuyoo ko beneen nuyoo bu bokk teg bi nga duggee incha allahu taala, bu ko defee ñu wéyal jotaay bi incha allah. bismillahi rahmani rahim. wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi hamdihi abadan bi qadri xasamati zaatika ya ahadu waj'al qalbi baladan tayyiban wa akhrij nabatu bi iznika wansur alayya barakati asil hurufi ummati tadaktu biha xidmatu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sa xidmatin lil mustafa muhammadi wajjahtu kulli lil wadudi samadi za xidmatin lil mustafa muhammadi wajjahtu kulli lil wadudi samadi za xidmatin lil mustafa muhammadi alhamdu wa shukru mahalillahi ala nabi waladi abdillahi alhamdu wa shukru mahalillahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bisikri hakimi anqalib ma nabi waladi abdil muttalib بددلي سمل عدو غاسم ربي بجاه المصطفى محاسم لي جاد ربي بالنوال قد أناف بالمنتخى المختار من عبد مناف دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصي أسأله نيل المنى بلا اختلاف ولا قرور بالنبي بن كلاب لجد بخير وكفني مدر ربي بجاه المنتقم نمر طيب فؤادي برود صعاب لي أبدا في المنتقم نكابي يا الله يا سل الحرس والكرسي
صل بتسليم على اللؤي يا رب سخلي جملة المطالب بلا حساب بالنبي من قالب بديه سقر لي كل سار وكل يوم بالنبي من فيار يا خير ناصر وخير مالك انصر وملك لي بمن مالك يا خير ناصر وخير مالك انصر وملك لي بمن مالك خبيئتي وعزتي ونذري كونك لي كل يكن بالنذري رد للحدى وليحبنا بالمصطفى المختار من كنانا جلي بما به أنير خيما وغيرها بمن أضاء غسيما نجي جنابي من جوار مسركة ومسرك بالمصطفى مدركا بارك لي اللهم في خياسي بمن جعلته يا إلياسي انصر جنابي في السير وحدر ولك خرمني بجاه ابن مدر تفضلا علي ربي أن أسار فيك وفي خير الورى نور نسار هديتني يا خير عاد قد وعد أنجزت للوعد بأفضل المعد وخبت لي فضلا إلى الجنان يرفع كل بالنبي الحنان بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق أكرم رب العرش ذا النورين ووالد السبتين في الدارين زبت صحابة النبي الأتقياء عليهم الرضوان مجرى الأسقياء نفى اللهين من له الحيسوم مع العدا جندهم محسوم رفع أهل بدر الإسلام وسخسه الفجار والظلام باء بما يسوءه الخناس وسر من له أنا خناس بان لنا التوحيد والفقه معا تصوف بمن عدا ناق معا هدية الله ودود الصمد أبقى حياتي بالنبي محمد هدية الله ودود الصمد أبقى حياتي بالنبي محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuubaa sëriñ Alla kontaan nañ bu baax a baax macha allah ci xasida yi mu yëkkati ndax sunu maam ju baax ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul dafa jëloon dund gi xaaj ko ñaari xaaj bii di alquran bii di sayduna muhammad bii mu jàngee ko alquran bii mu taggee ko yonent yàlla muhammad kon moom daf di tëggkat rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba pare di ab oustaz di polyvalent lépp loo xam ne yëkkati ne ko rek mën na koo firi kon bu ko defee incha allahu taala day jaadu day am solo ci ahbaabu rasulillah ci xel mu sell nga xam ne tabarakallahu dara taxu koo juglu dul dundal diini ak tamit xew-xewu jamono kon bu ko defee sëriñ bi bëgg nañ ci xasida yi waaye nag incha allahu taala bëgg nañ nga yaatal ci xasida yi ak li nga xam ne yëkkati woon nga ko ak Cheikh Ahmad Bamba njàngaleem boobu nga xam ne cofeel gi nga xam ne amee woon na ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir nga wax ko rek mu yokk suñ cofeel ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam bismillah. jërëjëf ñoo ngi dellu di la nuyuwaat baax di sant bu baax waaw xasida gi maanaam sëriñ bi daf ko bind lim ci maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maamam yi la ci lim daal maam xam nga yonent bi dafa waxoon ni kuy lim samay maam ba ak ci àddunaan nanga fa taxaw léegi nag li ko tàmbalee ci Abdullah yal na ko yàlla dooli ngërëm ci la ko tàmbali lim mu ni fa tàmbalee xasida gi tënkee ko maam wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi
ay alquran boobu la ko tënkee lim ko tàmbalee nag dani maanaam wajaxtu kulli lil wadudi samadi za xidmati lil Mustafa Muhammadi maanaam maa ngi jébbal sama lépp ci sunu borom mi nga xam ni mooy alwadud di as-samad dégg nga loolu dafa bokk ci tur yàlla yaa wadudu as-samadu mooy ki ñëpp jublu te jubluwut kenn muy nag jébbal naa sama lépp sunu borom subhanahu wa taala ànd ceeg may borom liggéeyal al Mustafa ki nga xam ne yàlla moo ko tànn Muhammad turam moo di Muhammad mu wéye ne alhamdu wa sukru mahalillahi ala nabi waladi abdillahi maam cantu xol ak cantu lamin àndaale ak ñaari cant yëpp ñeel na yàlla ak ci yonante bi nga xam ni moom i waladi abdillah noonu la ko continuer bayit bu mu tudd ci benn maamu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba xasida gi àgg ba mu demee ba ca mujjantal ga nag mu dugal ci saxaaba yi ndax saxaaba yi xam nga lam waxoon ca muqaddimatul amda aya qadimal muxtaar laa tansa sax boobu fa man yansahum fal madhu madhun muqatta'u yow xaadimu rasul bul fàtte saxaaba yi ndax képp ku leen fàtte rek kooku taggam boobu du àgg ci yent bi day dog kon mënoo tagg yent bi saa sam te boolew ci saxaaba yi moo tax mu ne rafaa ahla badri islam wa sax saxal fujaara wa salaam maanaam rafaa ahla badri islaama wa sax saxal fujaara wa zalaama maanaam waa ahlu badar maanaam yëkkati nañ lislaam te ñoom ñu dàq ak kàccor aku lëndëm li ko jiitu nag dani waxabta li fadal ilal jinaani yarfahu kulli bi nabil addinaani yàlla may nga ma ngëneel ba àjjana yëkkati nga sama lépp ci barke bi yonent bi saa mi nga xam ne moom mooy doomi addinaan mu ni barakata siddiq wal faaruq jaamiatal majmuul mafruq ci la tàmbalee dugg ci saxaaba yi noonu mu tudd Seydina Aboubacar tudd Seydina Omar tudd Seydina Ousmane ak Seydina Ali ci mujjantal gi mu ni sàbbat sahabatu nabil atqiya alayhim ridwaanu majral asqiya kon maanaam loolu la tënkee xasida gi muy xasida gu am solo mu tagg ci yonent bi saasam lim maama mi maam ju ne mu def ci tawassul ñaan ci yàlla mu ne hadaytani yaa xayra hadin qad waxat an jastalil wax di bi abdalil mahat kon noonu la ko tàmbalee ci àddina ci Abdullah ba ci àddinaan noonu xasida gi noonu la ko tënkee muy wajatu kulli wadudi samadi kay ñoo ngi jégalu baax jërëjëf bismillah allahu leeral googu am na solo ci mbindu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ndax léppam rek yàlla la woon léppam yonent yàlla Muhammad la njabootam ak amam ak lam amul yépp da koo jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla fayee ko fayam gu rëy googu tabarakallahu ci mission boobu mu doon wéyal ci ndigalu boromam kon Cheikh Ahmad Bamba léppam yàlla la léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la kon tabarakallahu xam naa duñ doyal ci mbir mi tabarakallahu xam naa dañuy yëkkati laat rek incha allahu taala bu ko defee daal incha allah dina ci gën a am solo ñu gën a am cofeel ci Seydina Muhammad ci njàngalu sunu maam ju baax Cheikh Ahmad Bamba te lam wax rasulullah bismillah ñu wéyal jotaa bi incha allah wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ashabul janna ilayka ya khayra bariyati salam خديمك الذي كفيته الملام إليك يا خير برية السلام خديمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا السلام مقاما دونه كل مقام يا نور كل عابد سام وقام أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من حباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا تمام أنت النبي والرسول والغمام بك انقياد الصالحين بالزمام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسنى احترام جاد لنا باق تعالى همنا بك فأنت سيدي خير الأنام جاد لنا
جدلنا باخ تعالى عمنا بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل عام وكل سهل والكتاب للدحام نويت شكره عليك بكلام وخير حياة الجوامع الكلام هديتي قس كرما بلا انصرام هديتي قس كرما بلا انصرام يا قائدا لي من إله كالمرام تل ربي سائرا لسان نسام لك وقبله حبوت بالحساب محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من سك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فالله من سك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فالله حاس رسول الله ما لم يعلم إلا الذي خاطبه بكلم محمد فرد يفوق تصنية وفاق جمعا والخطايا مغنية من ظن أن المنتقى مثل الورى فهو قمر قلبه ما نورا درجة المختار درجة المختار درجة المختار درجة المختار درجة المختار المختار درجة المختار المختار درجة المختار هب المرسل باحتلاء درجات رسل درجة المختار هب المرسل باحتلاء درجات رسل رسولنا أحمد لم يضاحى خط وحول كان لا يضاحى سيدنا القائد للجنات جف بها على مسلمات والله ونفاه الله لخيره وفاس من والله لم يخف كونه رئيس رؤساء وأبدا إبليس من حيائسا أخزاه سلعة الحسيم أبدا منصرفا منصابا أن يحبدا لم ينه له المصطفى والله ترده لخير من والله لا ينتهي مدينة المنورة لا ينتهي مدينة المنورة سوء حماها سوء بقاء سورا أكرم رب الحرس ذا المدينة إلى جنانه وسان دينا هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله jazakumullah sëriñ bi macha allah sëñ àll kontaan nañ bég nañ ci abiyaat yi nga yëkkatee ci sunu maam ju baax ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul xam ne dundam léppam yonent yàlla Muhammad la kontaan nañ waaye buñ fàtte ni fii ci Xel mu Sell TV ci ahbaabu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne liggéeyal dundal mag ñi liñ fi bàyyi woon tabarakallahu ak di dox ci jamono loolu leen tax a yëkkati buñ fàtte ni fii la xewee incha allahu taala ci ahbaabu rasulullah waaye sëriñ bi ñu bëggoon rek xam kan mooy sëriñ àll xam lan moo ko xiirtal ci tëgg yonent yàlla Muhammad xiirtal ko ci bëgg daara ak jàngale fa tabarakallahu ci li passé rek incha allahu taala nga toppalaatal ñu di ko rek ngir lan ngir ndaw ñi ak jeunes yi nga xamante ni ñu ngi fi jéem a xam jéem a gëstu sunna jéem a gëstu ni comme ni ngeen tegoo ci yoon bi tabarakallahu jéem a am cofeel googu noonu. waaw jërëjëf sëñ Mouhamed Sow waaw ñoo ngi sant bu baax waaw sëñ Alla Jawre moom ab dong taalibi la rek doon ko bëgg alxuraan ak xasida ak xam-xam loolu lañ yàlla xiir waaye nag li waral suñu jàng xasida xam naa ni ci alxuraan la jaare rek ndax ci biñ ñëwee tuxu si fii ci lañ suñu borom dogal ñuy jàng dugg ci daara yi bàyyi ndongo ji sama benn mag ñuy wax Cheikh Ndiaye Jaw dugal ñu ci ñuy jàng bi ñuy jàng ci daara ji nag ba dem ba ca kanam
ci la yàlla dogal ñu ànd suñu waajur yu jigéen di am daayira bu ñu daan dem fii ci daayira Kër Sëñ Tuubaa gi ci lañ tàmbalee foofu di yëngu ci xasida waaye xasida yi moom kon niñ koy waxee rek xam nga Sëñ Alaaji Mbàkke dafa bind benn téere bu ñuy wax Garabug Tuubaa di am ay xaaj yaakaar naa ci xaajug ñaareel bi daf cee wax ni sëriñ bi dafa wax ni sama xasida yi maa ko bindal sama bopp ba tax ni ñi koy jàng maa leen di tànnal sama bopp kon képp ku yëkkati xasida rek ci tànnuk sëriñ Tuubaa la to booleeg lu jiitu nameeluk suñ borom kon daal loolu moo ñu dugal ci xasida xam ne nag liñ nekk nag li tax ñu gëm ko te bëgg ko dañoo xam ne moom mooy texeg àdduna ak alaxira ndax alxuraan moom boo ci nekkee moom mooy texeg àdduna ak alaxira kooku xam dëgg-dëgg maam bu la ko yàlla cëralee da nga koy gën a fonk waaw kon sëñ Mahamad kon noonu nga ko laajee rek alxuraan moom mooy lépp waaw li waral suñu jàngum xasida am na bis tamit yàlla dogal ma tëdd jàngi woon ci daara ji ba wàcc yor sama benn xasida boo xam ne sama benn nijaay moo ma ko mayoon muy xasida mawaay bu naafiq bu ma tëddee ci biir lal bi ba wàccee ba tëdd ay 1 heure noonu benn sëriñ Tuubaa ji bopp laa gént ci biir gént gi mu dikk fekk ma jigéen naan ma jàngal da ngaa war a jàng mokkal ko da ngaa war a jàng loolu moom bi ma gënee nekk ndaw dal na ma xëy na xam naa ne loolu fekkoon na meel ko suñu borom rek kon nag moom ci lañ nekk moom bëgg ko lool ñaan ku ñu ci mën a dimbali ci ndax moom rek lañ bëgg mooy suñu bëgg mooy alxuraan ak xasida xam-xam loolu rek lañ bëgg waaw nga xam naa jagleelu suñu borom la lépp loo gis rek xususiya da ci àndaale par yenn saa nag loolu daal fa la jaar daal ci tënk daal tabarakallahu mbokk yi sëñ Alla leeral na tabarakallahu la nga xam ne moo ko ca gaar ba tax mu dugg ca la mu wax muy nameelu borom bi fa tabarakallahu kon ndaw ñi yonent yàlla Muhammad jëm ci tegu ca nga xam ca taraasu mañ ña ca yoon ba nga xam ne mañ fa la ñu tegoon tabarakallahu ma nga ca waaye yemul rek ci tegg ci tegg Seydina Muhammad ci njàngum xasida waaye yor na daaram fa tabarakallahu di jàngale alquran fii ci Malika fa tabarakallahu fuñ naan jumaay Baay Ndongo Jaw tabarakallahu ku ñëw rek fekk fa daara ji du ñàkk après bu jëlee incha allah dina ci yaatal bu ko defee tamit ci wàllu ndimbal li incha allahu taala ñu bàyyi ko ci xel ndax daara la yor di jàngal alquran ndax yonent yàlla Muhammad ne woon na ki gën ci yéen mooy ki jàngal alquran te di ko jàngale fa tabarakallahu di sëriñu daara di borom xam-xam di tëggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon bu ko defee sëriñ Alla xam naa du ñàkk nga jàllale daara jeeg yu mel noonu tabarakallahu soññ ci gaay yi bu baax a baax ci sàkku xam-xam la ca yonent yàlla Muhammad waxoon tabarakallahu kay sëñ Mohamed Sow waaw daara ji de moom mooy suñu lépp ndax ci la ñuy yëngoo ci la ñuy xëy nga xam nga Seyd Imam Malik dafa wax ni yonent bi saasam dafa wax ni li gën ci nit li muy def ñu koy fay mooy di jàngal alxuraan ñu lay fay yonent bi saasam moo ko wax am na ñu jàpp nag jàngale du métier waaye métier mu wér la nga xam ne mooy xeerul xiraf mooy métier mi gën ci métier yi waaw daara ji nag dañ ci ndimbaliñ première mi ndimbaliñ ci gën a soxla mooy fu ñu jàngalee ndax loolu moom daanaka fii ñu nekk nii sax ñoo ngi ñu fi bëgg a am na borom moo ngi naan daf koo soxla daf koo bëgg a liggéeyaat ñu war a demaat feneen loolu daal moo ñu xaw a sol xam naa ne buñ doon xool buñ doon ñu laaj luy sa bëgg-bëgg ci daara ji mooy ñu am barab boo xam ne ñoo koy moomu suñu bopp nga xam ne buñ ci nekkee duñ xalaat dara nga xam ne jàngale rek la ñuy def ndax ñun loolu rek ci li ñu yàlla xiir moom lañ bëgg ñoo ngi sant parents d'élèves baax sax ndax ñoom tamit ñu jël seen doom yi dugal ko ci élèves yi ci daara ji di jàng ñoom tamit ñoo lay jàngale loo di nuyu baax waa groupe daara yi Serigne Ndongo Diaw nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci groupe bi parents d'élèves yi di ci waxtaan ci soppante xalaat ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñu ngi nuyu Oustaz Ousseynou mi nga xam ne moom tamit mu ngi ci biir groupe bi ak suñu mag yëpp suñu Cheikh Ndiaye ak Sidi Bouya di nuyu baax tamit Mouhamadou Sow ak mboolem parents d'élèves yi nekk ci biir groupe bi rek ñoo sëñ Badou ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu wax dëgg yàlla loolu daal mooy suñu sàkku ndimbal ci daara ji mooy barab buñ jàngalee daal itti woon nañ ko lool waaw te ñu ngi ciy tàllal loxo nag mooy mbokk julit ci ndax yoonu yàlla nag defe naa ku jëf ku nekk rek sa bopp nga jëfal tabarakallahu ku jëf ku nekk rek sa bopp nga jëfal ndax lépp lu waaye lebal yàlla bis dina ñëw nga fekk ko ci suñu borom mu téewal la ko fa kon daara jaa ngi noonu te it yi téewoo nañ tabarakallahu barab buñ nekk mu gën a yaatu boo xam ne moo koy moomal boppam kon ñu ngi ciy tàllal loxo bépp julit boo xam ne tabarakallahu mu ngi dégg message bi waa kay jërëjëf sëñ Mohamed ñoo ngi leen nuyu ñoo ngi lay fay di la santaat bu baax dañ lay sant yow wax dëgg yàlla ndax yéen a gi nga am ci ñun bu baax xam nañ ko di mbokkum taalibe wax dëgg yàlla di borom xam-xam ya tamit ñoo ngi lay sant bu baax gis nañ ni ñu jàppee te yàlla tax di nuyu sëñ Codé mi nga xam ne jiite bi nga xam ne yàgg naa am ci yéene ci ñun xam nañ ko bu baax li ñu tàggatoo rek mooy képp ko soppe alquran
di soppee xasida di soppee xam-xam ñu ngi lay ñaan nga daane abonné ci seen bii di xalaat xel mu sell TV ñu ngi koy ñaan mbokk jullit ñëpp di leen ko ñaan ndax site bi gën a am doole mu doon gën a doon kawe bu baax a baax di nuyu suñu waajur yi Baye Cheikh Diaw di nuyu suñu yaay Baara Diaw di nuyu suñu sëriñ sëñ Assey di nuyu suñu sëriñ tamit suñu lépp Baye Ndongo Diaw ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko naa ne ñooy def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi jéggalu baax a baax a baax a baax ci njàng soo xamee ak wax ju xaw a ñàkk leer gi ñu ngi koy jéggalu ñëpp jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Mouhamed jërëjëf waaw maam ku ñu bëgg a jàppale ci daara ji rek xam naa suñu numéro 76 646 59 41 76 646 59 41 76 646 59 41 ah tabarakallahu sëriñ àlla comme ni mu ko waxee moom sunu xarit la sunu mag la sunu sëriñ la sunu lépp la loolu la yàlla def ndax goj yi bokk teen ñooy laxasoo mais ñi bokkut fa ñuy roote duñ séenante bay laxasoo kon loolu la yàlla def tabarakallahu di ko ñaanal yàlla sutura di ko ñaanal yàlla xéewal yàlla bu mu denc ci moom ci barke Seydina Muhammad ci barke yaakaaram nga wasilaam ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kon bu ko defee jàllale ne numéro bi képp koo xam ne tabarakallahu am nga seen ndimbal di defal yàlla rek incha allahu taala mu ngi fii yor daaram tabarakallahu na ci ñëpp jàpp liggéey boobu noonu woo nañ ci julit yëpp julitu yàlla yëpp nañ ci jàpp kon bu ko defee dañuy tàggatoo ci xel mu sell TV ci ahbaabu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la lépp li leeree li ko yëkkati mooy dundal li fi mag ñi bàyyi woon ci diine ji waaye nag dox ci jamono tabarakallahu kon bu ko defee nag ñu ngi ziar Haji Codé borom site bi ñaanal ko yàlla barkeel ko defal ko tawfiix tey si lépp lu mu ci sumb di ko mbébét yàlla ko yàlla mottali te diine rek ko ñor mag ñi rek ñoo ko ñor tabarakallahu avancement ak yéen ñëpp rek dem moo ko ñor kon yàlla na yàlla mottali loolu ci barke yeneen bi kon bu ñu fàtte tamit di bu ñu fàtte ñi bëgg a abonné incha allahu taala ci site bi ahbaabu rasulullah ci xel mu sell TV numéro yaa ngi ci suuf di daw incha allah kon nag ni mu ko waxee xaaji ni mu ko waxee sëriñ bi ni nga ko waxee rek tabarakallahu sëñ àlla sunu wayjur boobu imam Ndongo Diaw moom it tabarakallahu di kilifa di ko yàlla dimbali tabarakallahu ndax daaraam yaatu na yemul fii rek dem naa ba Géejawaay waxtaan ak mag imam borom xam-xam bu bag mu ne ma góor googu jàpp leen ko fekk kenn raw ko ci Ndakaaru fii kon liggéeyam yaatu na rëy na te nag li koy gën a firndeel mooy boo ñëwee Malika sax boo bëggee xam quartier bi sax da nga naan jumaa imam Ndongo Diaw kon loolu jagle bu ko yàlla defal la ndax loolu yombut kon da koo liggéey ci diine ji di ko ñaanal yàlla sutura xéewal yàlla na ko yàlla defal guddal fanam wéral ay cëram ci barke Seydina Muhammad kon bu ko defee dañuy tàggatoo rek ci yeneen émission incha allah dina gën a yaatu incha allah kon bu ko defee wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu